لجبينة بكل الجنة من داري من اليعاف المنة لجبينة بكل الجنة من داري من اليعاف المنة مبولو مي ديواكر مامشي إبراهيم فال خليف جنرال دي بايفال سرين شيخ جنب فال مولين يبال تي خليف جنرال دي مريد سرين منتخب مباكي بشير ñu ñew ci dëkk bi nga xamne modi mbul kayel fekk ko fi ngir jébal ko ziar bi nga xamne mom la ko khalife général des bayfall jox muy lu tollu ci téméré million ci suñu copar mu nekk adiyé jo xamanteni dañ ko jox sëriñ bi doon seenu tambalé ci liggéey bi nga xamne mom la cheikh mamadou muntaha bëgg taxawal ci touba mbacké muy complexe universitaire bi nga xamne biñu tégué xéer bi yagul dara lolé mom mo waral ki nga xamne modi sëriñ fall mom serigne modou aminta fall andak ñi nga xamne ñoo di njabotu mam chera fall gi ñu ñew doon indi ziar bobu nga xamanteni moy ziar wa keur mam chera fall ci liggey bu mag bi nga xamanteni mom la khalife general des mouride dor te liggey bi ñom ñi nga xamanteni ñoo di wa keur mam chera ma fall dañ ko fassiyene andak khalife general des mouride duñ ci dess ginaaw ben yoon taxaway ba cheikh ibrahima fall amone ci keur serigne touba ñom ñi nga xamne ñoo di ak njabotam lolé lañ am tay ji ci kër gi nga xamanteni mo fi nekkal Serigne Touba gis nañ ko mo yebal ci rokk mi tedd yi ak anam nu mourid yi waxane mi ngi yéssal ak njabalu ci Cheikh Mountaha Mbacké yéne ab siar bo xamni adé la ngi tuddé na adé rek mo am jarign ci ab mourid liggéey bi mu sembu liggéeyal Serigne Touba diko liggéeyal Cheikh Bassirou Mbacké woote ko bëgg dem muy alraba juroom fan ci wër tuwab ba juroom ben duko wessu ba ñëwé wisi won nañ ci woote ba waye da na wajal li nak mo waral boba ba ñu wisi indal wuñ li waye ne li mboka tambalé ci daara ja daara seen droit ñu bëgg ligël seen droit né na moy tambalé li té and ko mom nak ñu ñaan nak mu ak ak jam té mu agalé ko jam té woote ko ñu ubbu wat ko yéssal ko dalaw ko mu tambalé yenen té yépp ak bula fa kenn wote diko agale lepp waaw sin sambar man nako te mo koy def ko nong koy ñaan bu yagale fi di wëral la bu lo final sin tuba nga agale ko bu la kenn agale dara agale lepp ñu bëtu cheikh rafal gi fi tew ñu and seen jëwriñ ja yeesal seen ñeebal ak seen talibi fa seen fele seen lax say fa seen and yu liggey seen tuba bi fa seen nga dimbali ba jekk seen digal yi te di wax ko jëfé lo bëgg rek lo la seenu bëgg fa seen ne ci lel lañ tay duñu jëne waye li nga bëgg daal dimbali la ba jekk ko te man ko adde ji na mi ngi ni témer million mo nekk fi moy keet wi walis ana ana walis wa ak walis wi walis walis mo def kamil walis mo def kamil ak mbaji ma waaw ñu ngi koy jébalé té yéssalat ak jébalam ak mourid yépp té sa ko dimbal baaxa baax dimbal rek am solo ñu ngi dimbalé tay dimbal fan jëm té ya xadam fan jëm nak yag lool bu mëna liggéeyal rek waye ñu ngi ñaan daal nga dimbal daal ba liñ bëgg daal na nga bëgg mu yag fi té wër sim daal loolu bëgg da bëgg yag fi té wër soko bëggé nak maam bëgg ko rek amna mbékki lo xamné tay ji musuma ko am sëriñ bi mëna mu am mu kawé fi mu fën taxaju sëriñ fallo sëriñ bi da wax ni ginaa bu mu déllo nuyo bi nopi mi ngi xamlé né tay ji amna mbékté mo xamné musuko am té japp na né dootu ko amari té mbégg mu ko mo bu mu gëna kawé mbékté né né fi ba jëna né né dootu am mbégg li mu kawé mbékté tay mi fi ba jëna sama xel tay ji sam ci jotaay bi tay ji né na tay ji ci jotaay bi ci la sama xel doora dalé né ci la xelam doora dalé né serigne bi nangul nako ak njebalam né téna yar yoy rek fi nek nak di bëggé ñom ñi faaw nak néna di leen bëggé nak yeen ñi faaw ba fofé ci kanam borom liggéey ba fas ko yéne and ak yeen ba faaw di leen fédlé ak laxasayam fas ko yéne and ak yeen rek jërëgen jëf jërëgen jëf li ci dess ci xolam mënu ko wax ci lamiñam lool do na sëkk
Seigne Fall day wax ni ñi fi téw ak ñi téwul ñëpp genn yitt lañu am moy aaju fañu moy yagg fi bu mëna liggéeyal sëriñ bi rek sëriñ bi nana yalla ngeen ko am ci barke sëriñ bi na ngeen ko bëggee nana dolli ko ci sax lu kawé seen yott mom de ni nga waxe rek mbacké né dar lu fa nek lu fa nek ñu andi ko waye bëgg dem di la ñëwé ni biñu joggé ci gamu la joggé won ci gamu gi ni lañ ko andé won ci kër Seigne Touba ga bama jëpp na sé liggéey bi ni la ko waxé won né la fa joggé won ci gamu gi lepp lañ andi lay té ni lañ ko andé won andi ko wa né la ngeen andi won ci gamu gi batay ñi ngi ci tejé xagur ngiene abonné ci sunu chaîne YouTube Académie Minane TV wala ngeen télécharger sunu application ci Play Store Académie Minane wala ngeen visiter sunu site internet www.academieminane.net li jadina don bikum lil janna min dari minan ya bal minna li jadina don bikum lil janna min dari minan ya bal minna.